barkeb Serigne Béthio jërëjëfati Serigne Béthio soxna Aïda Saliou dëgg jëmmi Serigne Béthio yàlla na fi yàgg lool te wér ci barkeb Serigne Béthio waaw mbokk taalibe yi ñoo ngi fii ci Madinatu Salaam ànd ak sunu sang bi soxna Aïda Saliou Thioune dëgg jëmmi Serigne Béthio tey di mardi 13 février 2024 ñu nekk nii di waajal togg ajuma yi nga xam ne mooy dëppoog vendredi 16 février 2024 waaw moom sunu sang bi soxna Aïda Saliou waaw ci ndimbalam waaw fas yéene waaw gis ngeen ko indi jëf ji nga xam ne moo jëm ci liggéeyu togg ajuma yi nga xam ne ajuma bu jot mu amal ko waaw moom yokku tey nag gën a gaawle gën a neexle gi saa su ne day gën a fës waaw moo tax gis ngeen ko nag yeeg waaw géttu gélém yi tàmbali naa yegg si xaat waaw fas yéene jawal yi ca kër soxna Bambi ci wàccaayu togg ajuma yi ñi ngi ñaanal sunu sang bu tedd bi soxna Aïda Saliou mu yàgg fi loolu te wér barke Serigne Béthio borom togg ajuma yi waaw jëf jaa ngi nii waaw gétt nagu cofeel ay xeetu xabboon yoo xam ni kéemaan la waaw boo ci xool rek sa xol bi sedd guy boole ko géttu gélém waaw condiment yeeg lépp a ngi ca kër ga bu ñu yeggee woon leen ko lépp ci barkeb Serigne Béthio waaw yii xeetu nag yu taaru tarafet yii xeetu xabboon yii xeetu nagu cofeel xoolal ma loolu rek cay sëñ Béthio